monsieur Sow lan la décidé ci mariage bi luye ay pa wala daw bañ a ñëw jour mariage bi. Makhoudia pare na pour takk Oumou Khayri mais ñaari jabaram yi est-ce que dinañ ko nangu lii leen indil tey seen chronique du jour salaamaaleykum mbokk internet yi dalee na jàmm ci Buzz Sen Média. mu mel ni monsieur Sow commencé na bëgg Amina ba tax mu bëgg koo takk mais problème bi mooy xam ngeen ne moom du tooroodo te Marème Sall dafa gëm wàllum waaso ba tax na mu jaral ko mu bëgg a dem luye ñi nga xam ne mooy paayu tooroodo pour ñu takk sëy bi. est-ce que sëy boobu dina am wala luyaas boobu noonu dina mën a nekk parce que gis ngeen alkaali mu ndaw li mu ko digal mais parewul pour jëfe ko ndax jàpp ne bu ko jëfee dafay ñàkk nga xam ne moo di Amina kon monsieur Sow dafa pare pour luye ay paa pour ñu takkal ko sëy boobu parce que bëggul Marème Sall xam ne monsieur Sow du tooroodo ndax dafa commencé bëgg ki nga xam ne moo di Amina kon sëy boobu dina am waaw wala déet bu dee dina am ngeen def wii bu dee du am nag ngeen def non mu mel ni Makhoudia pare na pour takk nga xam ne moo di Oumou Khayri tamit pare na pour sëyal Makhoudia mu nekkoon problème bi nekkoon ci ñaari xale yi te mujjee nañ d'accord parce que Mame Dior woon na ki nga xam ne moo di Makhoudia ne ko damaa bëgg nga takk sama yaay li koy waral nag mooy fàtte ngeen ni mu génnee fi nga xam ne moo di Kenya Marème Sall daf koo humilier ba pare ak si yaayam mu jàpp ne bu Makhoudia takkee ki nga xam ne moo di Oumou Khayri moo di yaayam alkaali dina am buntu bu mën a takkee Daba Thiam bu mën a avancé wu ci Marème Sall looloo waral Mame Dior woo ki nga xam ne moo di Makhoudia ne ko damaa bëgg nga takk sama yaay waaye problème fi mu des mooy Ami Mbaye ak Coumba Tall est-ce que dinañ nangu sëy bi te gis ngeen Oumou Khayri li mu wax nee na Ami Mbaye moo tax mu bëgg a dugg ci sëy bi kon Oumou Khayri dafa pare pour ñëw defante ki nga xam ne moo di Ami Mbaye te xam ngeen ne Ami Mbaye moom tamit bëggul Oumou Khayri bëggul mu sëyee ki nga xam ne moo di Makhoudia Tall looloo waral sax seen problème yi jàll moom Makhoudia Oumou Khayri moom moo ko indi kon sëy bi est-ce que Ami Mbaye ak Coumba Tall dinañ ko nangu wala boog balaa ñu koo nangu problème bu rëy dina am wala Makhoudia daf leen koy wax avant wala day bàyyi ba takk mu dog di leen ko wax bu dee dinañ leen ko wax avant ngeen def wi bu fekkente ne takk ba pare dog di leen ko wax ngeen def noonu mbokk yi li leen indi loon tey seen chronique du jour wéy leen di abonné tey partagé mu nekkoon Bété Bété merci beaucoup ci yeneen vidéo